kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Mountakha ci turu mboolem waa daara Hizbut Tarqiyyah ak turu mboolem sunu bokki dongo yi noo ngi lay nuyu di la ziar di la sant noo ngi nuyu sa mbokki bopp yi tedd yii nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Tuubaa gi su ma ci tuddee Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor sa kàddu ak kilifa yu tedd yi nga xamante ne ñoom ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa lañu ku ma ci tuddoon rek sax day doy dinañ yóbbaale ñi ci des noo ngi nuyu itam kilifa yoon yi nga xam ne ñooy njabootu seexi Sëñ Tuubaa yi ndax maase nañ ci xam ne Hizbut Tarqiyyah seen alal la ndax yaa ñu tuddee woon soldaaru yoonu murit te xam nañ ne soldaar moom ñëpp a ko bokk. noo ngi beral itam ab nuyoo waa Touba ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak bokk yi xarit yi am di jàmm yi di leen sant di leen gërëm ndax ku fi teewul itam sa yéene teewal na la fi. bisub tey bii nag Mbakke bisub sant la ci nun boo xam ne dara fi tew ko kaw cant gi nag li ko sabab mooy ñaan gu nangu gu nu yëg ci sunu xol ak aajo ju faju te loolu yow mii Mbakke yaa nu ko fàggul yow la sa ñaan nangu nga yóbbaale nu yóbbaale ndongo yëpp yóbbaale lislaam yëpp buñ ko xoolee ci li nu gën a jege yaa digle woon daaw ci lu war a tolloog at ne ne na njabootu Hizbut Tarqiyyah gépp doon benn bi nga koy def da nga cee teg ne Hizbut Tarqiyyah benn la mën a doon wax itam ne dama koo seet ba xam ne ànd gi mën naa am ma soog koo digle dolli nga ci itam ne dëële ne mbooloo mi dina gën a am doole liggéey bi dina gën a taaru te dinañ ci dajeeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa loolu nag Mbàkke fa saasa lañu xam ne soobu ci ndigal li fas ko yéene def sunu kem kattan moo ci sunu wàll ndax am na loo xam ne doomu aadama mënu ko yàlla sunu borom moo ko mën a gàttandu defal ko ci tawféex kon lii xéewal la gu réy koo xam ne defaluñ ko sunu bopp loolu xam nañ ko bu wér pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne soob na yàlla mu defal ko ko te yow mii la ko teg ci sa loxo lii moo waral bi sa kàddu daanoo xol yëpp nangu ko maase ci nangu ko dong yëpp itam am ci dalum xel am ci mbégte akuk cant looloo waral ñu bari ci mbooloo mi waajuñu xaaruñu dañoo dikk fi saa si ànd ak ñun ñu sóobu ci liggéey bi lii lépp nag Mbàkke li ko yombal ci yow mii la nekk ndax ku xool ci say jikko xool ci say melo yu tedd yii xool ni ngay wommatee dongo yi jëme leen ci bëgg lu baax bañ lu bon wan ginnaaw àdduna jublu Sëriñ Tuubaa ak xemmeem loo leen ngërëmal Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne mooy ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla moo dàq àjjana ne ko alquran waxee wa ridwanun min allahi akbaru dalika huwa alfawzu alazim ci sóoratu tawba lii lépp nag day wane ne xool ci yow rek dara ku xool ci yow dara dootu ko gàllankoor te it loolu mooy rafetal itam doxin wi sunu cant nag Mbàkke sunu diggante yow dañu cee xeeb sunu bopp xeeb ci sunu kàddu loolu moo waral ñu jël ci kuréelu xaside yi lu tollook junniy nit jox leen fukki way ak ñaar yu ñu jukkee ci xaside yi Sëriñ Tuubaa yi ñu jàng ko léegi dañ ciy feeñal ci sunu cant ñaanal la nga yàgg fi te wér te mottali sa mbébét yépp ci toolub Sëriñ Tuubaa sëñ Ablaye Diop dikk leen ci loolu ba noppi ma door a àggale waxtaan jaazal majaala bi tarjumaani naala jalaala naala jamaala mimman ta'ala
بالسماء أكرم بآلي هميالي راي رجالي جسد النساء نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء كافي الخرور ما الغرور موج البرور بلا نساء باني الطيور مع الخيور باقي السرور يلج الأساء لا ابتدائي بعد النجاح عند الصباح وفي المساء صلاة ستة بمن ستة هذه فتة مع النساء عليه صلى رب العجل وفاق الكل إلى الضياء عليه سلم ولم رفاقا ولا يرسم بالأذكياء لك المعجزات الخر يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع سمي لك المعجزات الخر يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع سمي لك المعجزات الخر يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع سمي لقد كنت صبرا شكورا وناصحا عليك سلام الله يا ماهي الجليل لقد كنت صبرا شكورا وناصحا عليك سلام الله يا ماهي الجليل jërëjëf kon fukki way yi ñu jukkee ci xasida ak Mawaahibu Naafi ak ñaari way yi ñu ko tëjee jëlee ko ci xasida Muqaddamatul Amdah dañu cee gis taxawaay boo xam ne sëb cër la Mbakke di pàgguteefu Sëriñ Tuubaa boo xam ne bokk na ci say jagle lakal mu'jizaatul ghurr yaa xayra sayyidin alayka salaatullahi yaa jaamiha shamli laqad kunta sabbaaran shakuuran wa naasihan alayka salaamullahi yaa maahiyal jahli lii nag Mbakke raaya lislaam la joo xam ne yëkkatiku ko ba mu kawe adduna sépp di ko gis te ndam lu yoonu murit am lii moo ko may ku la xam la ci muñ ku la xam la ci sant sa borom ku la xam ci sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ku la xam la ci gindi nit ñi di leen dimbali di leen laabire looloo waral itam ñëpp nangul la Mbakke jërëjëf dellusiwaat nañu tey ngir yeesalaat sunu jaayante ci yow
di la jébbalaat suñuy jëmm ak suñuy alal di xamal àdduna sépp ne nosuk Hizbut Tarqiyyah ak baat bi ci sa loxo la nekk te seexoo koo kenn ndax alali sëñ Tuubaa la te yaa ko fi nekk fas nañu waaw nee na dañuy teewlu fu waay nekk rek du soxla muy soppi ni mu taxawee du soxla ni mu soppi ni mu toogee foofee lay taxaw sëñ bi jiite ñu mën a barkeelu julli dellu si waat àggali liggéey bi jërëjëf sëñ bi moo joxe ndigal loolu